ومالك في العلم والأسرار والعرفان نلنا التزلزل بعده وتحيرا كروك فشفيتنا بالحق يا سمدان. بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماني nuyu mbokk jullit yi fi teew yépp jiital ci nuyoo yi waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu shérif bi sëtu sidna cheikh radiallahu anhu ko jox wàccuwaayam di nuyu fa tabarakallahu kilifa jataay bi muy bal qawmi bu ngeen ko déggee di ngeen xam li ñuy wax yépp yaa mu'jibal qawmi suudin wal bayaadin di ko jox wàccuwaayam di ko ziyaara di indi nuyoo wala di jottali nuyoo xalifa bi ndax moo ñi woo yebal ñu jombul am na keneen ku waroon ñëw ca njalbeen ak xat-xat yi ni mu demee xam naa fa tabarakallahu ñu woo ñu rek ñu jóg daw fekk si fi nit ñu baax ñu tedd ñëw ci béréb bu sell bu tedd ki fi tëddit fa tabarakallahu kenn waxatu ko noonu la ñuy nuyoo Cheikh Ahmad Tijani bu borom daara yi di ko jox wàccuwaayam di ko ziyaara di nuyu Sëriñ Babacar Samiyu Walidina ñu gën koo xam ci Papa Aïda di ko jox wàccuwaayam di ko ziyaara di nuyu fa tabarakallahu Sëriñ Babacar Cissé di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam ci bés bu tedd bi dut kenn ñu ngi leen di nuyu yaak mbokk yi baax yi teew Haji Makhtar Njaay ñu ngi lay nuyu di nuyu kilifa yi fi nekk yépp bi may agsi la sëriñ bi di daaneel wa xitaamuhu misk kon mel na ni am naa chance ba fekke fa tabarakallahu jeexitalu ndab li ndax fa la vitamine yépp di wàcc waaye ma jottali rek nuyoo xalifa bi ak ziyaaraam di ziyaara njaboot gi di leen nemmiku ci rawatina ci bés bu tedd bu sell bi fa tabarakallahu ñu koy ñaanal yàlla moom it yàlla yàggal ko fi may ko wér ak wérle lii mu naal yàlla ci mbaaxam may ko mu sotti ci kanamam mu fekke ko lu yàgg mook rakkam yu baax yu tedd yu sell yi Mawlana Cheikh Seydil Hadji Malick Dabakh Serigne Babacar Abdoul Aziz Serigne Mouhamadul Mansour Abdoul Aziz Serigne Pape Malick Mouhamadul Habib Serigne Maam Ousmane Mouhamadul Habib ak njaboot gi yépp xam naa ni waxtaan wi du gudd dañ doon jottali message waaye yàlla nañu yàlla fayal suñu maam Cheikh Seydil Hadji Malick ndax lu jiig njaagata mooy njaag jëmm ju tedd ji tëdd fii nga xam ni
radiyallahu anhu wa rahima muy suñu baay Sëriñ Babacar Sy xamal nañu kuy maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ma dahru jaada bi malikin loolu rek yaa man yaruumu tegu ca lu ca tegu déggul way يحوي المنى بلقائه ولقاؤه يوما فمين حتى مالكين يحوي المنى بلقائه ولقاؤه يوما فمين مد رجال جاد بمالك وكمالك كالدهر مر بمالك للمالك يا من يريد ذريعة لجنابي شمر ولا تصنع بسوء الهاتك يا من يروم بقعر بحر واسع هلا أرحت بسابح وبسابك لله در الكهف يا در الولي در الحمول من البرايا ناسك مدر جاد بمالك وكمالك كالدهر مر بمالك للمالك. بارك الله فيكم. ci gàttal rek yaa man yuridu zariatan li janabihi yaa man yaruumu bi qaari lillahi darul kahfi nga boo ko jàngatee dem ba ci suuf samtun samtun ak samtun bisaad yubdil gawaamida kooku mooy maam Cheikh Seydil Hadji Malick moo tax mu ni yow mi nga xamante ni yaa ngi sàkku nekk wasila maam Cheikh Seydil Hadji Malick am na noo war a mel bul bokk mukk ca ña nga xamante ni sëriñ bi si gisuma la woon de si dem ba maa ngi lay ziyaara gisuma la sax fa tabaarakallah Cheikh Omar nuyu naa ko si dem ba si maa ngi lay ziyaara si mu ni bul bokk mukk ci ña nga xamante ni dañuy xotti war mooy diine ci ku bëgg a ànd ak mag mu mel ni maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu waaye yow mi bëgg a sóobu ci géej gi nag bëgg a àgg ci dàtt bi yow mi nga xamante ni féeykat nga walla nappkat nga loo aay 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 loo gaaw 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 mënoo dab góor gu mel ni maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ci am xam-xam ci yaru ci bëri teggin ci am mayu yàlla moo tax mu ni ndànkul ca loola teg ca ni nag moom boroom màndarga bu rafet la de waaye ku bëri woon lu muy noppi la gis nga bu xëccoo daan am sax fa kunu daaimina ala sukutin fa ajrullahi xayrum min xisaab kooku mooy maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu kan moo ñu ko xamal góor gu tedd gi tëdd fii moo ko wax de radiyallahu anhu moo tax doomam ji feelu ko sëñ Cheikh Ahmad Tidiane
ci niñ ko wasfoo ci imam Malik ci xam-xam bu bëri ba ci xam xadis bu wér ak bu wérul ci déggu fiq waaye mu ni ñaari Malik a ngi noonu mu ni sëñ Babacar kon yow yaa leen ñetteel moom Serigne Cheikh moo ko wax almaktuum ñu ko yaa leen ñetteel fa tabaarakallahu ci xam-xam Serigne Babacar bahrun la saaxila la ci dégg diine fa tabaarakallah góor gu tedd googu nag moo ñi mosal ba ñu mën a xam kan mooy sangu-sang yi ci xam-xamam yu bëri yi ak ci may yu ko yàlla may min kulli wasfin xamidin bu leen woy xaasa dama dem ba indil ñu ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wal kaffu ma darabat wa laysa xayrul wara yooyu yëpp ay qualité la sallallahu alayhi wa sallam ba tey baaxe ñu ci yaa ayyuhan naas mu ni afshu salaam kon jàmm lu am solo la di ko doxe di ko waxe nag da soo seetloo gàmmu daaw bi xalifa bi la mu tànnoon wa qulu linnaasi afshu salaama wa at'imu taama wa silu l arxaama wa sallu billeyli wannaasu niyaamun lan mooy récompense bi dugg aljanna ci lu dul werante kon nag ay qualité la fa tabaarakallahu kon nag yal na yàlla dimbali ñu ba ñu mën a bokk ca ñooy topp loola xam naa ni temps bee xat te waaxu gëléem moom dafa mel ni xajul fii kon nag dañu ñëwoon rekk di jottali nuyoo xalifa bi ak ziyaaraam ak i ndokkeelam te boppam lay ndokkeel fa tabaarakallah di leen ñaanal yàlla yàggal leen fi yàlla musal leen muccal leen sëriñ bi nag mi ngi tudd di ma wax lu rafet waaye moom du jaay de du bëtam yi wala gëtam yi moo tax it may wax fa tabaarakallahu ndax dañuy yàgg seetlu ci ku bëgg mbokkam la ku bëgg kër maamam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ndax ba muy nekk Jidda su daan ñëw vacances am na jamono boo xam ne mi ngi ma fekk fii Tiwaawan yàgg na boobu génnaguñu su ko fàttewul ba nga ñëwee man nga jël si ma ànd ak yow ñuy dem di ziyaar di wër fa tabaarakallahu baneen bi it la sa ñoom maam wax ci yow ndax ay nit yàlla du ñu waxantu waaw su ko defee nag yal na yàlla dolli sutura yal na yàlla dolli jàmm def ko ci foyer yi def ko ci quartier yi def ko ci réew mi def ko ci àdduna bi yàlla làqal ñu suñu réew mi fa yàq yeggul may ñu déggoo juboo jàmm ju sax njiit yu jub te bëri yërmande ba réew yi ñuy séqal frontière yàlla saxal jàmm suñu digganteeg ñoom bi jaahi sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam ah Muhammadul Habib waaleykum salaam mel na ni li sëriñ bi doon wax léegi mooy wax xitaamuhu misk bii nag mooy wax xitaamuhu misk parce que borom gàmmu gi moo ñëw Muhammadul Habib macha allah kon Pape Habib ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay wa tabaarakallah ñiy ñaan rek ni ma ko doon waxee léegi yàlla dolli jàmm yàggal fi nag suñu kilifa yi ak suñu kilifa diine yépp rawatina suñu kilifa gi fa tabaarakallahu muy sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour ak i rakkam di ñaanal ñéppit ku fi indi aajo yàlla na ko yàlla faj ku fi indi feebar yàlla na yàlla teggil la loolu bi jaahi shaafi'il wara sayyidina wa mawlana muhammad sallallahu alayhi wa sallam ah sëñ bi dama la fekkoon ngay tëj waaye may jàllale message bëgguma guddal fa tabaarakallahu ma ni ma yemale foofu rek
kàddu yi hada wa billahi tawfiq ah ah asalaamaaleykum mbokk yi sëriñ bi daf doon wax nii barab bi am na lu ñu fi aada woon di def kilifa yi saxal ko fi te mooy sunu sëriñ si ñëw taalibe bu ko sëriñam fekk se am na lu ko war ci moom te muy teranga te ñoom terangal leen jox leen ay koppar loolu du doy sunu xol ak sunu yéene mooy doy ci teranga ñu bëggoon rekk kenn ku ne nañu ko daan defe naka jekk ñu dajaleel leen ko léegi jox leen ko mu nekk sunu hadiye ci ñoom nu ngi sàkku ci képp ku nekk ci biir jàkk ji ak ci biti ñu ñëw jox leen ko rekk ne xam na li nuy dabu ci ñoom lanu koy may ayow nañoo la béyk sëriñ bu mënee ko mën a dem ci biti sax mu dem ci biti am nañu ko daan def te bu laajee mu dugg si wat jërë ngeen jëf yal na leen yàlla fay labbay na ñëw sëriñ bi nee na ñëw ñi ci biti nag ku laaj bul teggi ku laaj jottilil mu ñëw góor gi daan wax ni ku teggi ñaan gi teggi la jërë ngeen jëf yal na leen yàlla fay te barkeelal leen te yokk leen kenn ku ne nu fi jógee ku ne boo delloo foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu ñii lu waay def ci ñoom mu dellu si waat ci yow waaw ñu waxaale itam ni pour chauffeur yi nga xamante ni dañoo bëgg rekk bu tasee ñu daal di dem doon nañu faral di sàkku ñaare doon nañu faral di sàkku ñuy tekkeerlu dallu tuuti ndax yendoo xoole fanaanee xoole ku ca pare jël oto amaana nga yenn say xaw a nelaw te la góor ga waxoon ni cay jay yi jooju nee na jay yi jooju waaw nee ngeen jékki-jékki ni jay nee na jay yi ju njëkk jooju daal nee na moo gën a neex ci ay nelaw jay yi waaw waaye jay yu jooju
musiba dal moo lay dal waaw ku musiba dal rek jayi jooju moo lay dal ba defee kon ñu ñaan ànd ak jàmm ci yoon wi yàlla na ko yàlla def yegg fekki jàmm sëriñ bi wax na ni mu ngi sant képp koo xamante ni tàllal nga sa loxo jëmee ko ci dawal sa yéene ngir gàmmu gi mën a rafet ni mu rafete yal na yàlla sampal leen sampu teranga bu dootul sempiku te barkeel leen seen yëngatu kenn ku ne luy sa mébét ci at mi lu kawe sa njort yal na la ko yàlla wan ñi bëgg a tukki am yoonu tukki bu jàppandi yoonu avion te bañ a doon yoonu géej xadara bi mu ngi leen di sant bu baax a baax ndax liggéey bi jëm ci wàllu gàmm gi bàyyeewu leen ko ak kilifa yi ku ne dugal nga ci sa yéene ku ne def nga ci ku ne jàpp nga sa alal ni boo ko ci defee boroom guddi gi daan naa nangoo ci sëñ Abdul Aziz muy wax ni boolante sa bopp ak yàlla mooy lépp luñ la tudd walla kuñ la tudd ni la yàllaay boroom rekk nga lebal ko ca bor nee na bor ba nga koy lebal soxlawu ko dana ko delloo siwaat ca na mu toll moom yàlla te boolante sa bopp nag mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bisam nga dawal ca sa yéene ngir bëgg mu yéwén bëgg mu rafet tabarakallah ku ne ñëw nga ku ne def nga lu ne ci mbaax lu ne ci yaatu lu ne ci teranga pour bëgg rekk mu woyof ci kilifa yi ñu ngi feeñal cant jiital ko ci moom mii tabarakallahu ak rakkam yu tedd yi rawatina sunu baay bi yegg si léegi ni mu ko waxee itam sëriñ bi nee na sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane ci dundam moo doxale woon nii wax ni saa su ne na am njaboot yu jóge fii dem ca zawiya ba saa su ne na am njaboot yu jóge ca zawiya ba ñëw fii ñoom nag tabarakallahu xam naa ñàkkul désigné woon nañu kenn waaye cëtëng day am moom mii ñëw nag di sunu baay di sunu soppe tabarakallah sëriñ Moulay yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla jàppale yàlla taxawu ko yeggaleel ko ay yéeneem zahiran wa batinan way juram si alxaaj Mouhamadul Habib bu Seydi Haj Malick tabarakallahu ku ne xam na li mu doon ci nun ci côté bu ne nag yal na yàlla dolli ko leer te taas ñu seen barke ñu sant Serigne Mansour sant Serigne Cheikh Ahmed Tidiane sant Serigne Babacar Sy